asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rabiul saani yi muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ci jàng suuratu Kahf ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sa njëggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi soppante ngir yàlla bis ba nga xamee ne keruk suñ boroom rekk a am des na leen keral ca ron ars xaddiis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutaxaabuuna fi llahi fi dilli l arshi yowma laa dilla illa dillu rawaahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar timis 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 juróom ñaar waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h01 juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili di so 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin.